mooy tax samba boy du la yab sañu ko bu la rombe si mbedd. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyoo fii ci HLM 2 macha allah tey ñu teewee événement bu am solo te moo di daara ji nga xam ne ci la xale yi nekkoon daara jooj nag war a def cérémonie am tey xale yi war a dem ci école yi nag continuer seen jàng. kon Serigne Abdallah Sall bu Serigne Abba Sall moom la ñu fekk si fii Shabiba TV ñëw ngir couvrir li nga xam ne moom la daara ji fas yéene wane tey ñu wan ko mbokki jullit ñëpp. ñi ngi sant di gërëm ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen programme bu Shabiba TV kon nañu ànd ak xale yi ba xam lan la ñuy indil tey incha allah. Samba boy du la yab sañu ko bu la rombe si mbedd du la dab sañu ko du la piste du la jéema rab sañu ko ku weddi xoolal suratul ahzab jullit ñi ndigal bi borom bi li mooy tax samba boy du la yab sañu ko bu la rombe si mbedd du la dab sañu ko du la piste du la jéema rab sañu ko ku weddi xoolal suratul ahzab. daara ji nag daara la boo xam ni yàgg na fi bu vacances jotee nit ñi dañuy gën a bare ndax élèves yi tabarakallah comme jànguñu dañuy gën a bare loolu moo tax toujours dimanche bi njëkk ci octobre xale yi dañuy def cérémonie jàng ku ci nekk ñu xam dégg nga lan nga jànge waaye ñu ngi leen di yedd di leen conseiller yéen xale yi na ngeen di topp seen waajur sa waajur bu la waxee jàngal na nga dem jàngi ndax jàng daf lay jox àddina jox lay alaxira sa waajur bu la waxee yarul da nga war a yaru ndax yar daf lay jox àdduna jox la alaxira kon loolu la ñuy dénkaane beneen dénkaane bi nag ñu ngi ko jëmale ci parents d'élèves yi parents d'élèves yi nga xamee ni am nañu ay seen doom yuy jàng alxuraan ñooñu nag war nañu taxaw gën a taxawaat pour jàppale ñiy jàngal seen doom yi ndax da nga gis parents yi dañuy fay ci privé yi ay 5000 10000 15000 30000 50000 ba 100000 waaye benn 2000 francs rek pour ñu def ko ci alxuraan rek lu jafe la te loolu bu fekkee ni yaa ngi bégal sëriñ bi jàngale alxuraan yàlla day barkeel sa doom ci alxuraan bi kon maa ngi leen di dénk loolu bu baax waaye tamit di gërëm Shabiba TV tabarakallahu nga xam ne ñoo ñëw tey fekke si daara ji di gërëm itam ñi nga xamee ni ñoo fi ñëw wettaluñu ci mooy imam yi ne ci jàkka ji yëpp tabarakallah di commencé Abdoul Aziz ñoom ñëpp ñëw nañu teew imam Mansour imam Gumbu Ndiaye imam Kan imam tabarakallahu ñoom ñëpp teew nañu waaye itam ñuy gërëm ustaas yi di gërëm ki nga xamee ni daara ji ci loxoom laa ko teg moom moo ko dirigé mooy yaa Sayda ñu koy wax soxna Fama Ndiaye ñu ngi leen di yëgal itam école tëj na waaye samedi ak dimanche bu nekk yéen ñëpp na ngeen ñëw ñu continuer alxuraan bi ni ñu ko daan defee jamono bu nekk dégg nga wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. nuyu ñi fi teew ñëpp utu mbooleem ay may nekk ci jàkke ji ci jox suñu ngërëm ak suñu cant ñi nga xam ne ñoo taxawal lii di ci jiital imaam Mouhamadou Abdallah Sall ndax lii yombul te mu ngi koy taxawee ay at yu takkoo takk
nuyuwaale suñu frère Alhaji Malick Sall jóge ba Washington ñëw yem ci mbir mi mu fekkee ko waaye di gërëm yaa Seyda Fama Ndiaye yaag sa équipe yépp ñu ngi leen di sant bu baax ci coono yi ngeen di jànkoonteel guddi ak bëccëg ngir lii mën a sotti di ñaan yàlla mu gën leen kàttanal ba ngeen gën ko mën a dékku yal na yàlla def ci tawfeex li ngeen ma laajoon nag duma ko guddal ndax wax ci kanamu ay xale dafa xaw a jafe te da ngeen ma laajoon ma wax leen lan mooy responsabilité waajur ci jàngu doomam bu fekkoon ne fu gën a yaatu la kon daanaka dañ koy waxtaanee ngoonu lëmm waaye fi ñu toll ak heure bi ak li des ci xale yi war a waxtaan dañuy seppi rek ñetti aaya alxuraan rek firi ko ci firi bu oyof firi maf ñaandu sax lañ koy wax rek delloo leen xale yi ñoom ñaanuñu pour ñëw fii ci àdduna waajur yi ñoo doon fexe nu ñu amee doom ba waajur boo xam ne amul doom sax day jàpp ne am na natt bu ko dal ku fi takk soxna mu toog 2 ba 3 at jëm 4 amul doom soo moytul koo yaakaar di nga fa yóbbu sa soxna ne ko ñaanal ma am doom soxna si it bu yëgee ne mu ngi bëgg a yàgg ci kër gi te mënul wan na lor ku mu foog ne bu ko ñaanalee mu am doom dina fa dem kon waajur yi ñoo doon faggu ngir yàlla wërsëgaleen lu mel nii ñii nag ba ñuy jóge ci borom bi di ñëw fii ay moomin yu set wecc lañu dara takkul woon ci seen pas-pas ñii waajur bu leen yore nag ca namu leen di yore ci la ñuy sax ci mbaax wala boog jikko waajur ba dab leen ak sàgganteem ñu mën a soppeeku moo tax duñ ci wax lu bari la boroom bi waxoon rekk ne qu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasu walxijaara alayha malaikatun gilaazun shidaadun laa yaxsuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun yàlla nee na subhanahu wa ta'ala waajur bu nekk ginnaaw bi nga xàmmee ba am njaboot li la war mooy nga fexe ba mucc ci dem safara waajur bu nekk fexeel ba mucc ci dem safara waaye yow waajur bi boo bëggee mucc dëgg da ngay sàmmaale sa njaboot ba muccal leen. gërëm rek Chabiba TV ci kilifteefu sëñ Abdou Fattah Sall mu yebal équipe bi tabarakallahu mu ñëw couvriral ñu bis bi kon ñu ngi leen di gërëm bu baax tabarakallah di gërëm waa daara ji yëpp tabarakallahu di delluwaat di gërëm Hadji Alioune Sarr di bég bu baax a baax ci wéttali gi ñu wéttali ci béréb bi wax dëgg yàlla di gërëm Bilal tabarakallah kon sëñ bi mbir maa ngoog dafay laaj kan lañ sos daara ji daal xam naa ni léegi lu néew daal war na mat 10 at ak juróom daal bañ ko sosee ak léegi tudde ko daara askaay fi sabilillahi ku am dara joxe ku amul dara ñu yóbbaale la waaw alquran lañ fi jàng daañ fi jàng itam laxdariyu tabarakallahu daañ fexe tam ba xale yi fer seen icc waaw waaw waaw
xam nga que sëñ Abbas ku fa bokk rek njàng dafa war nekk sa itte ndax sëñ Abbas ku ko xam ci xam-xam nga ko xamee dafa daan wax ni moom mën na nangu lu nekk ba mu des ñàkk jàng loolu moo tax mu taxawal école ba nekk ca Louga la jëkk muy génn àdduna 1,3 milliard yow xam nga école ba ku taxawal école bu mel noonu dégg nga kon moom addunaam yëpp jàngale la dafa daan wax ni moom du sëriñ yeetekat la yeetekat nag mooy jàngale bu la mosaan jox tariqa tijaan ba pare dafa naan la bu la neexee nga wuti beneen sëriñ li am solo rek mooy na ngay jàng tey jaamu yàlla tey liggéey waaw ku bëgg sa doom ñëw fii amul benn condition dégg nga boo ñu ko waxee rek nga ñëw dugg jàng amul dara daal teguñu la dara waaw bu fekkee ne jamono kii bi la bu école ubbee nag ñaari fan la ñuy jàng ci semaine bi mooy samedi ak dimanche waaw tabarakallah li may tëjee sama kàddu daal xanaa gërëm mbokk yëpp tabarakallahu ak parents d'élèves yi tabarakallahu ak waa jàkk ji li commencé ci imaamu ratib tabarakallahu di la gërëm it yow sa taxawaay bu rafet ak tam waa Shabiba TV yëpp di ñaan yàlla ba ngeen am télévision boo xam ni ak équipe bi lay jàppale ba ngeen yàlla ngeen am télévision boo xam ni ñëpp leen di seetaan waaye ku ubbi ci net bi rek dañ leen gis te bi Shabiba TV ku xool ci net bi rek da nga ko ci gis xam nga dañu wax man bana baytan bana allahu lahu bayt fil janna man jana masjidan bana allahu lahu bayt fil janna xam ngeen ni liggéey bi ku ko xool xam ni des na bu baax a baax kon dañuy def appel ci Sénégal yëpp ak adduna yëpp di wax ni képp koo xam ni daal xool nga jumaa ji wax dëgg yàlla war ñu ci mën jàppale ndax jumaa ji yàgg la loolu daal ñu ngi ciy woo ndimbal ñëpp rek ndax tam jullit ñi ci poosu jullit ñi la ñuy tabaxee jumaa kon nag ñu ngi koy wax adduna bi yëpp tabarakallah xam naa ku ñu soxlaa tam ba mu wooyee 77 645 98 85 tabarakallah boo jokkoo ak man rek man dinaa jokkoo ak commission bi yore defaru jàkk ji wala imam bi wala Bilal Biran Diagne waaw bismillahi rahmani rahim watini wa zaytun wa turi sinina wa hadal baladi amin lahad halahna al insana fi ahkamin hakimin summa radanahu asfa safili inna lazina amanu wa amilu salihati falahum ajrun khairu mamnun fama yukazzibuka ba'du bidi alaysa allahu bi ahkamin hakimin. jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Shabiba TV mu nekkoon seen programme bi nga xam ni Serigne Abdallah Sall bu Serigne Abbas moom moo ko amaloon fii ci HLM ci jumaa ji nga xam ni foofu lay jiite nekk kilifa gi macha allah ànd ko ak mbokk yu am taxawaay kon daara jaagoog di daaray askiyaay képp koo xam ni bëgg nga sa doom jàng alxuraan njàng mu wér waaye yarub diine bismillah bunti ubbeeku na imam dana ànd ak yéen ba yaral leen seen njaboot comme ni nga xam ni noonu la leen waree seen diggante ak ñoom. waaye beneen appel bi mu def moo di gis ngeen jumaa ji mi ngi nii liggéey bi des na moom nag li mu fas yéene dunde mooy ni waajuram doon dunde lu mu am def ci diine ji macha allah ba keroog rek muy mel ni mu war a mel kon jumaa jaa ngi nii liggéey bi sori na lool waaye nag des na ab yeggale kon yeggale bangoog numéro téléphone bangoog képp ko am loo xam ni bëgg nga ko cee barkeeloo muy loo dawal ci sa wiiw ëllëg bismillah ñi ngi lay teeru di la tàllal loxo mu nekkoon seen i mbokk ñu ñëwoon fii nag ci programme mu Serigne Abdallah Sall Ndiouga Mbengue ci micro bi Youssou ci caméra bi ak ci montage bi assalaamu mooy tax samba boy du la yab sañu ko bu la rombe si mbedd